jëjëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Mondial Buzz TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy doo rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ki nga xamante ne rek moom mooy Aziz Dabala mu nekk feccikat boo xamante ne rek daal dinañu koy ràññee lool ci réew bi di Sénégal moom lañu fat nag nit ki démb ca këram fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Pikine ginnaaw bu mu ne rek moom ak kamu bokk loon nag location ñoom ñëpp rek lañu daal di fat mu nekk insécurité boo xamante ne rek ma ngay wéy nag di law bu baax foofu ca diwaan bu Pikine bu yàggul dara rek daal dañuy gis nak ab xale bu góor boo xamante ne rek atam ju fekkeet ak juróom ñaar képp lay yem ñu daal di koy jamate paak ba mu ñàkk ba kanam ba moom mii di Aziz sax daal di woon na ci amal nak ab contribution di wax insécurité bi nga xamante ne rek daal dinay am foofu ca diwaan bu Pikine mu nekk nag mbir mu doy waar moom sax demoon na ba ci yëkkati kàddoom di sàkku rek ci autorité yi rek ñu daal di xool nak ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy libéré ak ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy yóbbu ci kaso yi ci yenn ñaawteef yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def moom ci jëmi boppam sax demoon na ba daal di àddu wax na rek gouvernement bi nag bu bëggee xeex ñaawteef yu nu mel faw rek mu indiwaat pem de mort wala nag ku rey rek ñu rey la bu ko defee rek ñaawteef yi daal di jeex mu mel ni rek kooku di Aziz bi mu ko waxee bu bag léegi deful sax semaine ñu daal di koy fat nag ci biir néegam lañu ko fekk rek daal di koy rey mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek daal dinay wàcc ci monde musique waaye daal dinay wàcc rek ci ñi nga xamante ne rek ay feccikat lañu du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification.